yow de laa doon xaar damaa war a génn. Ndumbe ma femme yow xanaa toggoo reer. nijaay su ma ñëwee lu mu guddi guddi dinaa ko togg. mais man damay jënd kër yi kenn nekku fi de. yow foo jëmati yow nijaay li ngay sant di génn léegi bari na de. mais Ndumbe j'ai pas le droit de sortir yow foo jëm sax yow ba pare. première quart de finale kiis bi tey la. mais man foofu laa jëm parce que tey man maa war a jouer quart de finale. waaye nijaay yow kon maag yow ñoo daje. Ndumbe ma jolie femme jarul ngay dem de bàyyil ma forfait la. forfait xalaatuma ko. yow xanaa duma sa jëkkër 500 000 su ma ko gañee du si kër gi laa koy indi. mais man tam su ma ko gañee ci kër gi la jëm ci. Ndumbe bul dëgër bopp yow boo ñëwee sax dama lay gañee parce que aayoo classe góor ñi nga bàyyee CM2 tous xamoo ko. xool ko muy xaste gàttaaya. man nijaay j'ai fait les bancs de damaa jàng. ah sama gàttaay ngay tudd yow sama gàttaay moo la dugal si man moo lay daaneel de yow maa tax nga mel nii de bi ma lay takk éthiopien nga woon dangaa sewoon ruuj. yow waxala dese del wax ak sa mbel bu leer. tu oses parler de mon del. Mesdames et messieurs, bonsoir, on espère que vous avez passé une bonne fête de Tabaski. Bienvenue dans le premier quart de finale de votre quiz sur Lago TV. On laisse nos deux candidats faire leur présentation. On commence avec la dame. Bonsoir tout le monde. Je m'appelle Ndumbe, merci. doo wax je suis la femme de Alaaji Suluxu Njaay. waxuma. Merci Ndumbe, c'est votre tour monsieur. Bonsoir, je m'appelle Alaaji Suluxu Njaay. Ancien combattant, elle c'est ma femme, Ndumbita. Merci Suluku. Bon, entrons dans les choses sérieuses. Les questions du quiz d'aujourd'hui se portent sur l'esclavage. Pour ne pas perdre du temps, on commence avec les questions collectives. Le premier qui lève la main donne la bonne réponse, et chaque bonne réponse donnée est égale à 5 points. Top, c'est parti. Comment s'appelle l'île au Sénégal, qui a été le plus grand centre de commerce d'esclaves de la côte africaine? Oui Suluku. C'est l'île de Gorée. Bien sûr l'île de Gorée, 5 points pour Suluku. Qui a aboli l'esclavage, et en quelle année? Oui Ndumbe. L'esclavage est aboli en 1848 par Victor Schœlcher. Bonne réponse, l'esclavage est aboli en 1848 par Victor Schœlcher, 5 points pour Ndumbe. Quel nom donne-t-on à ceux qui s'opposent ou qui demandent l'abolition de l'esclavage? Les abolitionnistes. Bien sûr, les abolitionnistes, 15 points pour Suluku. ñëw tey ma tigga dëgg la de dinaa la wal ba nga nooy. Comment dit-on en anglais un esclave? gaa yi dem leen seetaan vidéo entière bi ngeen supporté ma bu leen faral Ndumbe de defe yaa la lien vidéo bi mu ngi si commentaire ñu épinglé dem leen seetaan ko.